xaatimatul li ab mottali la ruye net leef na xam xëyril baraaya jële ci ngën ci mbindeef ya ànd man naka ka nga xam ne yaqul dana wax fil xalani ci lu feeñ bax da tahaarati ci gannaaw laab ashhadu lil aaxiri ba ci mujj ga tuftaxu def na ubbi idan boobee abwaabu jannat ni bunti àjjana la ñal ko li yam fu sa ngir mu wéy yedd xolu dana tàbbee min ay hinna ca bu mu ca ñoom shaa soob na ko mooy moo ko neex walakin waaye xul fu wuute borom xam-xam yi in jalaa feeñ na fii zamanil fatxi jamono ubbi ga daa wax ne addis ba nee na boo jàppee nañ la ko digale nga xam ne farata yi ñëw na sunna yi ñëw na ngëneel yi ñëw na nga yëkkat say bët xool ca kaw boo nekkoon ci biir li woon tabax bii nga xam doo seen asamaan it du tee nga yëkkat say bët du tee nga yëkkat say bët xool ca kaw daal di wax ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh addis ba ne loolu boo ko defee ñu ubbil la juróom-ñetti bunti àjjana yépp te bu la ca neex ngay duggee dañoo wute nag ci yan jamono lañ la koy ubbil waaye danga ubbi nga wër na rek moom baax na wute ci jamono ji ne ko ubbile amu ci solo yetti way ci topp nag moom ci moom sëriñ bi la dellu mooy shakara sant na ahmadu bamba rabbahu borom al ilaha kay buur wala sa yan xooxu te dee di ko jublu adan jenn lor aw kamadun wala jenn njàqare dina mi ngi sant yàlla ndax lu yàgg-yàgg xeetu loro mbaa xeetu tiisa njàqare du ko dëgmal seeti mukk-mukk shakara sant na rabbahu boromam xalal mu shafahi ci kañu nangu am ci noom alayhi yàlla na doole nekk ci moom xayru salawaatil anfahi ngën ji terali yàlla ki gën a jariñe dina mi ngi sant yàlla ci xéewal gi nga xam ne ñëpp la ko xéewale waaye moom jàpp ne moo ci raw te moo yonante bi yonante bi xéewal yërmande la waaye daa jàpp ne moom lépp moom moo ci ëppale ñëpp te moo ci war a gën a sant kon mi ngi sant yàlla ci xéewal gu réy googu mu yonante bi te ñaan yàlla dolli ko ngëm ji ay teralam ishtara jënd na albaaxi as ji min fu ci moom nabi xam am njaay maa kasada moo xam ne lambut walay sa yan xooxu te déddi ko jublu choqaawun genn texee di aw xasadun wala genn xeetu kañaan leen lim doon jaay yàlla lépp yàlla jënd na ko ci baax bi yonante bi ba dara lëmbu ca te lu yàgg-yàgg luy nuroog ñàkk a texe mbaa luy nuroog lori kañaan guñ koy jëmale ci moom du ko dëgmal seeti mukk faslun li ab dog la fii kayfiyati qadaa ima ci melaw fay la nga xam ne faat na mooy raw na xalfal imaam yi ci gannaaw ilimaan boo dikkee ànd ilimaan ci julli fekk am nu mu la rawee bu ilimaan noppee yow nooy fayee loolee mu la rawee loolu la ñuy wax ci bunt bi aw jib waralal xalal ma amoom ci maamoom ay yàq di yemu fay maa la nga xam ne xadd faataxu raw na ko xalfa imaam yi ci gannaaw ilimaan xuddi ma joj jiitaleef na ko nee na boo dikkee ànd kenn ci julli fekk mu raw la day war ci yow bu sëlmalee lam la rawe woon nga fay ko waaye doo ko bàyyi noona asub suba waxtuhaa waxtoom la dal axbaari fa fóoree min saadiqil fajri mi ngi tàmbalee ci aji dëgguy fajar ilal isfaari ba ca set ga muxtaaru suba mi ngi tàmbalee ci bu fajar xaree ba mu leer bu baax a baax mi ngi yem nag ci bët set ba nga xam ne bu nit dee ñëw te muurul kanamam nga xàmmee kanamam la dalee foofu nag ca ba nga mën a xàmmee kanamam ba catu jant bi génn mooy daroori yowum bu catu jant bi génn xamal ne foofu la daroori yu suba yem nga xam ne yaari waxtum yépp jeex nañu léegi boo ko dee julleeti fay bor lay doon waaye julleetoo ko ci waxtoom moxtaar xaaj bu jëkk bi mooy li nga xam ne su fekkee amoo ngànt doo sañu yeexi julli ga ba mu jàll boo amee ngànt nag julli ci xaaj ñaareel bi ak daroori yi kon doo am bàkkaar ak daroori yi dafa bàyyikoo ci ak darooratu bi firi lor maanaam xaaj ñaareel bi waroom lor yi lañu ko moomale nga xam ne xaaj bu jëkk bi moom war nga koo xàmmee bu baax a baax te farlu ci julli ci bala mu laa raw ngay ami bàkkaar bu rëy ba tey na nga jàppaale foofu ne léegi mu waxtu julli mën nga ko am weer wu ne ci at mi ñu jox la ko nga téye aw kayit bis bu ne nga xam fa waxtu julli wa tàmbalee ba fa mu yem nga xam ne moom yaatu na bu baax léegi ku soxla rek ñu mën la koy jox nga jàppaale itam ne bu la ilimaan rawee ngay fay lam la rawee woon bu
boo jógee ba taxaw da ngay seet rakk bu njëkk na julli moom ngay njëkk a julli yow itam moom ngay njëkk a fay teg ca ba ca topp teg ca ba ca topp te itam nag rakk bu ne lam ci jàngoon bu fekkee Fatiha ak saar la ni ki mu bokk ci rakk bu njëkk mbaa bu ñaareel loola nga cay jàng bu bokkee ci rakkay ñetteel mbaa ñeenteel xam ne Fatiha kese la ci jàngoon boo koy fayee it Fatiha kese nga ciy jàng waaye nag ci wàllu taxawaay bi moom doo seet ne fii ilimaan dafee jógoon taxaw wala fii ilimaan dafee toogoon da ngay seet rek yow foo amee ñaari rakk daal toog foofa jàpp ne mooy sa xaaju julli toog foofa taaye door a jóg waaye doo seet rek rakk bii ilimaan toogu fi woon man duma fi toog wala bii toogoon na fi kon danaa fi toog loolu seetlu ko ci fay gi fay yëfut ka ndeem raw na la rakk xatum benn rakk min xaaj suba fokum jógal bi xëy di takk jën ci lu kabar idan boobee waji da nga dikke bi ummi kitaabi rabbika ci ndeyi téereb sa borom wa suurat aku saar maha jëfrin ànd biral wala taqunut te bul xunootaat isama waqaxa ndeem tabbi woon na xam nga suba moom ñaar dong la benn rek dañ ci mën rawee dina ci rawee ñaar fekki woo ci dara kon bu fekkee da ngaa fekkee bu ñaareel ba bu njëkk ba raw la ba ilimaan sërmalee boo jógee ba taxaw da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng Fatiha rek waaye bul waxaale allahu akbar su ko defee nga jàng Fatiha ak saar te biral ko bu fekkee rakk ñaareel ba nga fekkee woon xunóotoon nga ca doy na du aajo nga xunóotaat ci rakk bi ngay fayee bu fekkee jotu ci woon a xunóot nag kon nga xunóot léeg-léeg nag ñooy la boo jógee waxal allahu akbar wala ngaa tàmbali jàng Fatiha léeg-léeg ñu la bul ko wax waaye da nga koy takk ci kaw bu fekkee la nga am ci ilimaan ñaar rek la ëpp ko yeesu ko soo jógee nga xam ne ci ñetteel nga taxaw kon nga wax allahu akbar takkal loolu ba tey bu fekkee la nga am ci julleem matul sax benn rakka dangaa ñëw rek fekkee lu mel taaya yooyu ba tey kon boo jógee bu xalaata jekki di liqaamaat mbaa dara ndax ànd nga julli gi ba noppi waaye boo jógee ba taxaw na nga wax allahu akbar lu may suyoo yaar nag moom bu ilimaan soo ba nga jóg ba taxaw da ngay jekki-jekki daal tàmbalee jàng rek Fatiha waaye bul wax allahu akbar wala mooy takk-takk bi nit ki bu fekkee da ngaa fekk benn kon amoo lu mën ñaar boo fekkee ñett kon am nga lu ëpp ñaar yu mel noonu boo jógee ba taxaw gannaaw ba ilimaan sëlmalee doo wax allahu akbar boo ko xool tam du ko tax a yàqu nag waaye waxtu zuhri waxtu tisbaar min zawali shamsi mi ngi tàmbalee rek ci jant li aaxiril qaamati ba ci mujjub taxawaay ba doona nukkuliñ ci dul kenn weddi muxtaarum tisbaar mi ngi tàmbalee ci bu jant bi rëccee bàyyi ko ci digg asamaan jëm sow rëccu jant bi nag am na tegtal boo ko mën a xàmmee boo fekkee place bu maase nga samp fa bant bu jub xocc xam nga ne suba gi moom boo xëyee da ngay gis ne mboolem takk ndeer yi dañuy féete soow tey wàññiku ndànk ndànk lu jant bi gën di yëkkatiku takk ndeer yi gën di wàññiku ndànk ndànk wàññiku googu nag day dem ba yàgg wàññiku ga jeex takk nga xam ne day def teg wàññikootul léeg-léeg sax ker ga day jeex bu jant bi rëccee léeg-léeg itam ker ga du jeex waaye day def teg wàññikootul su ker gi nag demee ba wàññikootul def teg nag mbaa mu dem ba jeex tàkk loola mooy tegtalu rëccub jant bi waaye du ñu julli fasaas dañuy bàyyi ba bu fekkee ker ga jeexoon na tàkk ker sosuwaat wala bu fekkee ker ga jeex doon tàkk ker ga jël bigu def askepar foofu nag fi la muxtaarum tisbaar tàmbalee dana dema dem ba nga xam ne nag jëmm ju ne boo xoolee ab takk ndeem mu guddee ne borom waaw jàppal nag ne doomu aadama ju ne boo nattee ndëggum ba muy juróom-ñaari yoon moo tolloo kub taxawaayam ba tey boo seetu xasab na ba muy ñeent moo tolloo kub taxawaayam kon jàppal ne rek nakkee paas toll woon moom ba tisbaar joti doo ko wàññiwaale bu takk ndeem ba yokkoo nag ba yokkul toll ne taxawaayu jëmm ji nag moom jëmm ji mën doon rek xam ne kon foofu la muxtaarum tisbaar yam daroor yi moo tàmbalee foofu nag ba jant bi so mbaa nga ne buñ demee ba jant bi bëgg a so mu def loo xam ne genn jullee ci xaj dañ koy faram moomale takkusaan te moom mu far yem foofu moom tisbaar fay ñëfut kan deem raw na la rakxatun benn rakka min ha ci tisbaar foxam jógal bi xëyri takk biirin ci dul kabar waji da nga dikkee te xëyri ummin ci ngën ji ndey mooy ngën ji fatiha
wa surat aku saar siran ci yelu wajlis te nga toog bax daxaa ci gannaawam wal ta tashahhad te nga taaya wal tu sallim te nga sëlmal tan fus kon nga sell xam nga tisbaar ñeent la bu la ci benn rawee fekk nga ci ñett kon xam nga li nga am ëpp na ñaar tey kon boo jógee ba taxaw gannaaw bu ilimaan sëlmalee bul wax allahu akbar da ngay jékki-jékki tàmbalee jàng fatiha ko defee nga jàng fatiha ak saar te yelu ko ndax ndegam tisbaar la te lii mooy rakk bu njëkk ba moom nga fekkee wutoon li lañ ci war a jàng kon na nga jàng fatiha ak saar te yelu ko bu rakk ba bu jeexee rek nga toog taayu sëlmal mu daal di mat waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min xaa ci tisbaar rak xataani ñaari rakka faxum jëwal wa kabar te nga kabar wat ku te nga jàng umma din xisaani nday boroom rafet ya boroom rafet ya mooy alquran ndeyam mooy fatiha jàngal fatiha rek la bëgg wax wa surat aku saar siran ci yelu wala tajliste bu toog itam boobee ba li fi nekk ji dikkeel bi raabihatiha ci rakkab ñeenteelam ba di tam fu sa ngir nga wéy tisbaar ñeent la bu la ñaar rawee kon xam nga ñaar nga cekke kon nag bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw na nga wax allahu akbar ndax foofu ñaar dong nga ci fekkee yéesu ko muy benn ëpp ko muy ñett kon moo tax mu ne faxum wa kabbir bu ko defee na rakk ba ilimaan njëkk julli moom nga njëkk julli itam mu sopp ko sam ñetteel nga jàng ca fatiha ku saar teyelu ko bu boobu jeexee bu toog foofu ndax xam nga ñetteel la ci yow da ngay jóg daal indiwaat beneen bu mel noona moom it jàng ca fatiha ku saar teyelu ko su ko defee mu nekk sam ñeenteel nag nga taayu salmal waxay suma faatat foofu xam ne raw na salaasu rakahaatin ñetti rakka min ha ci moom tisbaar fokkum jógal bi xëyri takk biiriñ tulul kabar wa aat te nga dikke fatihatan fatiha wa surat aku saar siran ci yelu ta woo da nga ko jublu wala taj li sanna te nga toog za tashahudin bir mu koy borom taaya tisbaar xam nga ñeent la bu la ñett rawee kon benn bu mujj ba dong nga fekke kon bu ilimaan sëlmalee boo jógee bul wax allahu akbar ndax kon li nga am matul ñaar benn nga ci fekke boo jógee kon doo wax allahu akbar da ngay jekki-jekki njëkk fay rakk bala ilimaan njëkk rawe mooy da ngay jàng fatiha ak saar teelu ko jàpp ne moo nekkoon bu njëkku ilimaan yow nag mooy sob ñaareel xam nga fekkoon nga benn ànd ak moom da ngay toog foofu nag taaya jàppal ne yow foo amee ñaar rek si péré bu taay la fekkoon nga benn ci ilimaan fay nga benn ni muy ñaar toogal foofu taaya sa taayu digg ilimaan toogu fi woon ndax moom benn la woon ci moom waaye yow fi mu toll ñaar la ci yow moo tax da ngay toog foofu toog taayu digg waxum na nga jógaat waji te nga dikke bi rek xatin ci ab rakk bi ummi zikri ci fatiha wa surat aku saar bi laa julloo sin ci lu ab jataay yajur yi boobu dana xew boobu dana daw waaye mooy dana xew boo taayee sa taayu digg ba jóg ba taxaw xam nga yow ci ñetteel nga nekk ci sa bopp yow ñetteel la waaye moo doonoon ñaareelu ilimaan ba mu la rawe woon kon na nga ci jàng fatiha aku saar teelu ko li mu nekk sam ñetteel bu mu tax nga jàng ci fatiha kese ndax moo doonoon ñaari bala ilimaan rawe woon te ilimaan toogoon na fa waaye doo fi toog ndax yow sam ñetteel la fii mu nekk da ngay daa jóg indiwaat sa rakkab ñeenteel jàng ci fatiha kese daal di ko yelu taayu salmal moo tax mën naa suma at ci topp da nga dikke bi rak xatin ci ab rakk bi ummihi ca fatihaam ja man nga ca ndeyam ja waaye mooy fatihaam ja rek faqat dong mu sirran mbirum ngay aji yelu ko soo defee nii falqada kon fay ga saqata rot na xam ka walis la mooy xam ka bàyyi ko ci yow mooy pay ga wàcc na la rek rakka ba ngay mujj andi daal moom fatiha kese nga ciy jàng ko defee mu sopp ko sab ñeenteel te fekk moo doonoon ñetteelu ilimaan nga jàng ci fatiha kese yellu ko nag daal di matal loolu mooy tisbaar waxtu xasina waxtu sunu takkusaan in jalaa feeñ na min tamaamil xaamati tàmbalee ca matuk taxawaay ba ak ula ba jëkk illa waqti sfidaarin ba ci waxtu gelu suuf al qaamatu ab taxawaay mooy ni nu ko leerale woon léegi ne la woon muxtaarum tisbaar mi ngi yem ci gannaaw bu jant bi rëccee nga xool na ker ga toll boo demee dem ba nga xam ne takk ndeer ba guddi na ne boroom te konte waali woo ca na ker ga toll woon ba tisbaar di jot tey ne woon loolu moo tudd taxawaay ba muy alqaamatu al ula foofu fa la muxtaarum tisbaar yam foofee tisbaar yam nag fa la muxtaarum takkusaan tàmbalee kon takkal rek ne saa yoo xam ne takk ndeer bi gudde na ne boroom rek
xamal ne kon muxtaarum tisbaar jeex na muxtaarum takkusaan nag tàmbalee foofa nga xam ne kon léppi waxtu takkusaan dugg na ci daroori yu tisbaar fa lay tàmbalee nag dema dem ba nga xam ne jant baa ngi bëgg a soo nga xam ne boo dee xool naaj wi na mu weexee woon ci bëccëg bi weexeetu ni léegi dafay tàmbalee xaw a xong ndax jant bi daa tàmbalee xaw a xong suuf si itam boo dee xool naaj wi mel ni daa xaw a xong loolu mooy takkusaan yi suuf loolu boo ci àggee muxtaarum takkusaan foofu la yam jeexuk muxtaarum takkusaan am na ñaari màndarga yu ñu ko mën a xàmmee benn bi mooy geluk suuf si mu wax te mooy takkusaan yi suuf jot ba nga xam ne boo dee xool suuf si xongaayu jant bi muy tàmbalee xong suuf na ko moom suuf si moom itam mu xaw a xong ker yi jàppaloo ba ca des nag mooy la nga tudde woon ab taxawaay ne suñu demee ba takk ndeer tolloog boroom loolu mooy benn taxawaay te foofa la muxtaarum takkusaan tàmbalee woon suñu demee dem nag léegi ba takk ndeer bi ñaar ca boroom nga xam ne na takk ndeer ba tollu daal boo ko dee seet dana ñaar ca boroom takk ndeer ba tey foofu man nga ne fa la muxtaarum takkusaan yam kon xamle jeexu muxtaarum takkusaan am na ñaari anam ñooñu nga seetlu nag ne kon tisbaar ak takkusaan bokkaali nañu daroori yi diwéy ba nga xam ne jant baa ngi bëgg a so bu jant bi dee bëgg a so nag nga xam ne genn julli rek moo fa xaj dañuy moomale loola takkusaan mi nga xam ne moo mujj te bàyyi tisbaar ma nga xam ne moo jiitu woon jàpp ne daal la des te genn julli xaj ca moom takkusaana ko moom xam nag fi nga xam ne fi la muxtaarum takkusaan yam mat naa jàpp bu baax a baax ndax jullee ab néew dañ ko yemaleeg naafila te xam nga gannaaw boo jullee takkusaan dañuy sit naafila ba kera jant bi tàmbalee so te lépp soxagut naafila araam ba kera lépp di so bu dee ci yoonu Malik bu jant bi sooyee ba noppi laata nga julli timis ba tey ñu sit naafila boo jullee timis ba àggal nag naafila door a dagan du tee na ñu mayee gannaaw boo jullee takkusaan ba kera muxtaarum takkusaan di jeex ñu may la nga jullee fa ab néew kenn du ko sik ak boo dee jàngal xoraan boo tolloo ci bérébu sujjóot ba tey nga mën a sujjóot waaye nag bu muxtaarum takkusaan xasee jeex rek ni la ko waxee léegi xamal ni sik nañu ku fa julleeti ab néew kon ku amum néew te di ko def gannaaw takkusaan na cay teel a jublu wala waxtu sib woowu di dikk te mooy rek takkusaan yi suuf ba ker yi jàppaloo nga xam ne buñu àggoon ci jant bi tàmbalee xong moom di waaja soof te lépp dugagut moom jullee ga néew ba day araam waaye na yooyu yëpp nag ci kaw ragaluñ ca néew ba ak soppiku buñ ca ragalee ak soppiku moom amatul wenn waxtu wuñ ko sibee baa wuñ ko araamal dañu koy daal di jullee rek jébbal ko boroomam man nga ne rek na góorgóorlu gaaw ca waaj ma ñu daal di koy jullee balaa takkusaan yi suufa jot ba nga xool ker yi jàppaloo naaj wi xaw a xong nga xam ne naaj wi wéexatut loolu daal nay fexe ba julli ga jiitu loola wal asru takkusaan fil qadaa ca fay ga mislu zuhri ke tisbaar la xarafan mbir mu aw xaraf bi xarafin ci aw xaraf xinda kulli xibrin fa jépp fóore mooy ab jàngkat ku am xam-xam nee na takkusaan nag moom boo xasee xam li ngay fayee ca tisbaar bu la ca dara rawee rek lépp ñoo ko bokk wala benn rakk rawee tisbaar nañ ca waxoon bu la rawoon takkusaan ñooyam bu la ñaar rakk rawoon ci takkusaan xamal ne mook na nga waxe woon ca tisbaar ñooyam bu la ñett rakk rawee ci takkusaan xamal ne mook ba mu la rawee ci tisbaar ñooyam loolu jublu ci xarfan bi xarfin mooy ñooyamoo képp wa waqtul maghribi waxtu timis min ghurubi shamsi mi ngi tàmbalee soxuk jant
ila maxi bi shafaqi ba ci faduk safaq al muhadzabi sadi suñu sellal timis muxtaaram mi ngi tàmbalee ci bu jant bi soyee bu wóor rek muxtaarum timis foofa la tàmbalee dana dema dem nag ba nga xam ne xong-xong yi nekk ca soow ba fa jant ba sooye woon raaf na shafaq mooy xong-xong bii des fi jant bi sooye bu demee ba xong-xong yi raaf nag foofa la muxtaarum timis yam gee nag mooy tàmbalee foofee dana ko wax léegi bu ko defee nag timis kon daroori yoom day daal di gudd ndax foofee nga xam ne fa la muxtaaram yam muy raafu xong-xong ya fa lay tàmbalee ba fajar fenk mbaa boo nga ne ba fajar jege fenk bu desee tuuti digganteem ak fajar daal ñu moomale ko gee mi mujj bàyyi timis fa in yafut kan deem raw na la rakxatun benn rakk min xaa ci timis faqum jógal mu kabbiral mbir mu ngay aji kabbar wa jëxarte nga biral bi suuratin ci aw saar wa ummi kitaabi rabbika ndeyi téereb sa boroom alkarimi kay aji tedd al akrami ka gën a tedd tafus kon nga tuufu mooy kon nga am rek bi ajri rabbika ci yoolub sa boroom al mukarrimi kay aji terale bu la benn rakk rawee ci timis kon bu njëkk ba lay doon nga xam ne kon fekk nga ñaar yu mujj ya kon seetlu nga ne am nga ñaar yem ci képp yeesul ñaar di benn ëppul ñaar di ñett kon nag boo jógee ba taxaw da ngay wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha su ko defee nag nga jàng fatiha gu saar te biral ko su rakka boobu jeexee nga toog foofu taaya ndax benn boobu képp lañu la rawee woon waxay suma yafut ka foofi xam ne raw na la min haa ci timis rakk xataani ñaari rakka faqum na nga jóg bisiwat takbiir ji lul kabar bila tawaanin ci lul yéex wal taqra te nga jàng al fatihata fatiha al muhazzamata kadi kuñ màggal darfal xuloomi kay ndabal xam-xam ya wal munaa ak mébét ya al mukarramata kadi kuñ teral wa suuratan aku saar bil jëhri ànd ak biral wat tashahudi ak taaya nga xoolaale nag lee mu wax ne fatiha day lu màgg la te mooy ndabal xam-xam yeeg yu baax yi maanaam daal ëmb na xam-xam yeeg yu baax yi te itam fatiha ku tedd la loolu day aw melo rek wu melal fatiha bu fekkee timis ñaari rakkam moo te raw kon yow da ngaa fekk rek benn bu mujj ba kon boo jógee ba taxaw bul wax allahu akbar ndax yow benn rakk nga am ca julik ilimaan kon matul ñaar tey nga daal jàng nag fatiha ku saar te biral ko mel ne mooy rakk bala ilimaan njëkk rawe waaye nag da ngay daal toog foofu taaya ndax yow sab ñaareel lay doon da ngaa fekke woon bu mujj kon boo julliwaatee benn muy ñaar da ngay toog foofu taaya toogaa yi moom bul ci seet fa ilimaan toogoon ak fa mu toogutoon yow daal foo amee ñaar rek toogal fi mu toll fii ilimaan toogu fi woon ndax benn la woon ci mu waaye ñaar la ci yow da ngay toog foofu taaya digg wa ji te nga dikkee bi mis li saa ci kem lii wa sallim te nga salmal tux madd kon def na la sant boo jugaatee ba taxaw xam nga rakk ñetteel nga nekk ci yow waaye moo doonoon ñaareelu ilimaan ba mu la rawe woon kon na nga ci jàng fatiha ku saar te biral ko li mu nekk sa ñetteel du tax nga jàng ci fatiha kese teylu ko déedéet ndax ba nga fekke woon moo doon ñetteelu ilimaan bii nag léegi moo doonoon ñaareelu ilimaan yow la sopp ko sa ñetteel waaye ñaari la woon ci ilimaan kon nga jàng ci fatiha ku saar te biral ko bu jeexee na nga taayi salmal amal xishaau ndaal gee fa awaluhaa njëlbeenam maxibu shafaqi moo di fàdduk shafaq xat xan ci lu dog xalal muttafaqi ci lañu dëppoo shafaq mooy xong yi nga xam ne mooy des fi jant bi soowe woon fàdduk shafaq nag mooy mu dem ba raaf nga xam ne boo dee xool doo gisati xong ya foofa nag fa la muxtaarum gee tàmbalee ndax foofa la muxtaarum timis yemoon nga xam ne kon boo ko dee seet gannaaw buñ la xamalee muxtaarum gee dana la wóor ne léppi muxtaarum gee dugg na ci daroor yiw timis ndax timis moom fa muxtaaram yemoon la fa dale ba
fajar fenk rek mbaa boog lu genn julli xaj des ca ñu moomale ko gee lu bokk ak loolu rek ci daroor yoom lay bokk li sulusi ba ca sulus ba al awali ba eji jëkk min zaakal maxiibi tàmbalee ci googee fàddu noonee nag shafaq fàddoo fa la gee tàmbalee ba guddi gi boo ko defoon ñetti xaaj benn xaaj bu war a jeex fu xaaj bu jëkk ba yem rek foofu la muxtaarum gee yem ne boo nee yaa ngi noonu timis ci 7h25 ngay jàpp ne guddi gaa ngi tàmbalee kon ci jant bi sowe ci misaal 7h25 boo ne yaa ngi nodd nag suba 6h mooy 10 wala mooy 12 jëm noonu diggante boobu ngay def ñetti xaaj boo ko defee ñetti xaaj rek fu xaaj bu jëkk bi yam xamal ne foofu la muxtaarum gee yam bu ko defee daroor yom nag mooy tàmbalee foofu ba fajar fenk bu fajar fenkee rek xamal ne yaay waxtuum yépp jeex na moom gee desatul dara xam ne kon fay bor rek moo fay des gannaaw bu fajar fenkee muxtaaruha muxtaaram ma yaxtaaruhu dana ko tànn kullu labibin jépp aji xellu képp koo xam ne ku yeewu la dana farlu ci julli gee ca muxtaaram ak sax bu gee dong waaye mboolem julli yépp rek dees war a farlu ci julli leen ci seen muxtaar ndax boo leen yeexee bu muxtaar ma jàll ci lu benn ngànt day am bakkaar bu mag a mag fa in yafut ka ndeem raw na la rakxatun benn rakk min xaaj ci moom gee faqum jógal wala tukabbir te bul kabbar umma na nga jublu umma zikrillahi ndey alquraani yàlla ji te loolu mooy fatiha wa suuratan aku saar jahran ci biral wajlis te nga toog baadaha ci gannaawam walta tashahhad te nga taaya waltu sallim te nga sëlmal te gis kon nga ñaw mooy yeewu mooy muus kon jëf nga jëfi ku yeewu ku xam gee bu la ci benn rakk rawee kon am nga ci ñett kon boo jógee ba taxaw bay fay doo wax allahu akbar da ngay jekki-jekki tàmbalee jàng fatiha aku saar te biral leen ndax mooy rakk ba ilimaan njëkk na julli yow nag mu sopp ku sam ñeenteel kon nag bu rakk boobu jeexee nga toog taay rek sëlmal mu daal di jeex wa in yafut ka ndeem raw na la rakk xataaha ñaari rakkaam ña fal taqum na nga jóg mu kabbiral mbir ngay aji kabbar wa jëxër te nga biral bi suuratin ci aw saar te woo da nga ko jublu min baax di ummi zikri ci gannaaw fatiha wal juloo su jotaay ba nag bay na xumaa ci seen diggante mën a xaxoo tere na ko ar raisu kilifa ga li kaw ni xaa ngir nekkam saali sa tan di rakkam ñetteel bu fekkee ne gee ñaari rakkam moo ci raw kon ñaar rek nga am ci julli ga kon nag boo jógee da nga wax allahu akbar ci takk-takk bi la joxoon ndax ñaar rek nga ci fekke yéesu ko ëpp ko kon nga wax allahu akbar door a tàmbalee jàng fatiha bu ko defee rakk boobee nga taxaw nag xamal ne ab ñetteel la ci yow da nga cay jàng fatiha ku saar te biral ko mel ne mooy ba ilimaan njëkk a julli su boobaa na yow bul fa toog ndax ñetteel la ci yow fekke woon nga ñaar boo jullee benn tekki rek kon day daal nekk am ñetteel nga tegaat ci beneen bu mel noonu nag nga cay tegaat nag beneen bu mel noonu boo xam ne moom it mooy doon sa ñeenteel waaye da nga cay jàng fatiha ku saar te biral ko ndax yow mooy doon sa ñeenteel fekk mu doonoon ñaareelu ilimaan waxay suma yafut ka foofu xam ne raw na la min xaa ci moom gee bax dama xadd sallama ci gannaaw ba ilimaan salmalee salaas rakxaat ñetti rakka faqum jógal bil ummi ànd ak fatiha wa suuratin aku saar wa jaxar xumaate nga bëral leen ñoom ñaar daa fahmin mbir mu ngay boromuk dégg min xayri takk biirin ci dul kabar xubeylu ca bu jëkk wax xudan na nga jekki nag wa aati te nga dikkee tash xudan taaya baax da jël satin ci gannaaw ab jataay nee na bu fekkee ne gee ñett moo la ci raw kon xamal ne bu mujj ba doon nga fekkee kon nag bu ilimaan salmalee ba nga jóg ba taxaw xam nga ne benn da nga am julleem kon boo jógee doo wax allahu akbar da ngay jékki-jékki tàmbalee jàng fatiha ak saar te biral leen ndax moo doon bala ilimaan njëkk a rawe moom ngay njëkk a fay kon nga jàng ci fatiha ak saar te biral ko waaye xam nga bu ràkk boobu jeexee benn la woon ci ilimaan waaye yow ñaar la ci yow ndax da ngaa fekkee bu mu jëm moo tax kon da ngay daal toog foofa def ko sa taayi digg fa amee ñaar yow toogal foofa bu seet ne ilimaan toogu fi woon déedéet ilimaan moom bu njëkk la woon ci moom waaye yow da ngaa fekkee bu mu jëm nag boo ci doolee bii ñaar lay doon ci yow kon da ngay toog foofu taaya
waxum jógal baax du ci gannaaw ba waji te nga dikke bi rak xatin ci ab rakk bi ummi kitaay bi naa ci ndeyu sunu téere bi musurat aku saar xum jógal laata umma bul jublu li jël sat ñeel ab jotaay waji xarte nga biral maanaam boo taaya digg ba jóg ba taxaw rakk bi nga taxaw xam nga am ñetteel la ci yow waaye du tee nga jàng ci fatiha aku saar te biral ko ndax moo doonoon ñaareelu ilimaan yow la soppi ko sam ñetteel waaye moom ñaareel la woon ca moom kon nga ci jàng lam ci jàngan muy fatiha aku saar te biral ko ko def am nga ñett nga teg ci benn nag muy ñeent nga jàng ci fatiha kese teelu ko boole ci moo tax mën naa waxum jógaatal ba andu ci gannaaw ba waji te nga dikke bi rak xatin ci ab rakka bi ummi ànd ak fatiha siran ci yelu taxaruj kon nga génn ca fay ga rakka ba ngay mujj andi moom fatiha kese lay am nga yelu ko doon sam ñeenteel nga taaye foofu daal di sëlmal nag mi jeex waalam xamal bi ànnal fuqaha ci nag way dégg yi fiq sawwaroo melal nañu idraaka rak xatin jotub rakka xalaamaa ci kaw la nga xam ne xarraroo saxal nañu ko di an yu makki na ci bu dëgëralee zuq si daayin boroom roy aliya day ni yaari loxo ya min rukk ba tey ci ñaari bati woom ya maax imaamin ànd ak ilimaan muqtadan ku di ko ñu roy mu ne nag ñu dégg fiq nee nañu boo bëggee xam ba xam booba rakka bokk nga ci am bokkoo ca da nga ko limaale sa julli am doo ko limaale ngay seet ba xam ba ñu jàpp ci woom ya fekke nga ko ba jàpp ci bu dëgëram déet su fekkee daal sa ilimaan ànd nga ak moom jàpp ci say woom bu dëgër a dëgër rek xamal ne kon boobu rakk da nga ko limaale bokkul ci sa julli amal la fi ndaal ka nga xam ne la mee jit amut at tam kii ne dëgëral ga fa lay sa mudrikan dir mi aj jot la xaañal rakk ba yaqinan ci lu wóor bu fekkee ne nag ba ilimaan di jàpp ci woom àndula ak moom jàpp bu dëgër a dëgër kon boobu rakk boo ko wàññiwaale da ngay indi beneen mu wecc ko waxul waxal li man ñeel ka nga xam ne adraka dab na imaamahu ilimaanam fii tashahudin ci taaya ne ko xum jógal wa bu tadite nga tàmbali salaataka sa julli maanaam bu fekkee rakk mujj ba nga fekke te fekke woo jàpp ci woom ya kon xam nga amoo ca limatu rakka mel na nga fekk ko ci taaya ji ci misaal ni mu ko waxee da ngay jàpp ne kon bu ilimaan sëlmalee ba nga jóg ba taxaw da nga wax allahu akbar ndax amoo sax limatu rakka waaye nag yow sa julli na war a tegaloo ci rakka noonu lay tegaloo moom boo julli yow dong ñooye moo nga xam ne sa rakk yëpp na war a tegaloo képp lay tegaloo ndax yow amoo ci moom sax benn rakk tàmbali nga ba noppi na nga moytoo jóg di li xaamaat di kabaraat bu jógee daal ngay daal ci kabar rek tàmbalee jàng fatiha ak saar tegale sa julli na war a tegaloo boo doon julli yow dong nag ndax amoo ci julleem dara te it xam nga ne boo juumee moom gàdduwu ci dara ndax la nga ànd moom lay gàddu waaye yow àndula ak moom dara far kon nag foofu la fiq bi yem mu tàmbali nag buntu tasawuf bi mooy rafetal gi